dal leen ak jàmm gannaaw nag xibaar yi nga xam ne rek jiboon na fi niki ci suba ak léegi ci jële ki nga xam ne rek moom mooy maître Ngagne Demba Touré foofale ca tribunal bu grande instance bu Ndakaaru daal di ko indi ci fii ci tribunal bu Matam rek mën nañu nekkaat mbir ma nga xam ne moom moo ci bees gannaaw nag moom muy di Ngagne Demba Touré rek ci ay jàngat yu yaa rek ne est-ce que nekkul ne day préparer pour démissionner nekkat mi ngi doon préparer li nga xam ne rek moom mooy benn sortie bu nga xam ne rek man nañ ne daf caa bëgg a leeral mbir yi ni mel ndaxte kat moom jàppoon na ne kat dinañ ko daal di jëlee foofale ca diwaanu Ndakaaru ay activité am ya nga xam ne rek ma nga ko daan amal rawatina nag yoo xam ne rek dafa jëm ci wàllum politique ak parti bi di Pastef taxoon nag mu bàyyi woon xel ne kat danañ ko daal di jëlee foofale ca diwaanu Ndakaaru comme niñ ko defee woon kii di Guy Marius Sagna sax man nañu ne doon tele nag mbir mi ni mel ba jamono bi ñu toll nii moom mi nga xam ne rek mooy Ngagne Demba Touré greffier bi nga xam ne rek mën nañ ne ay activité am daal dinay dakk foofule ca diwaanu Dakaaru gannaaw nag nomination bi ni mel ñu daal di koy indi fii ci diwaanu Matam pour nag mu continuer lii di ay activité am loolee kat est-ce que amul lu mu mën a yàq ci li nga xam ne rek moom mooy jàppam ci combat bi rawatina nag ay participation am ci télé yi ak rajo yeeg réseaux sociaux yi nekkat noonee dafa mel ne lañ ko bëggee sax ba tax ñu daal di koy jëlee foofale rek ca diwaanu Ndakaaru indi ko fi nga xam ne rek mooy diwaanu Matam.